loolu moom daa mel ne tawféex la ndax liggéey sëñ Tuubaa moom ni ñu koy waxee rek mbartal maanaam bëri la ci mbartal maanaam nu ko Cheikh Ibrahima Fall doon waxee naan doom te ngeen ne jàpp ci liggéey sëriñ bi waaw liggéey sëriñ bi kat ne ngeen xam ne mbartal la maanaam bëri la ci mbartal soo ko laalee mu dem soo ko laalu mu dem daal ne te ngeen koo laal ndax bu demee ngeen des ak sag bi kon liggéey sëriñ Tuubaa sag képp lañ ci am kon nag ñi ngi sant képp koo xam ne rek mës nga yëkkati sa jéego teew ci barab bi ngir lan ngir liggéey sëriñ bi ñu ngi ciy sant mbokk taal bi yëpp di leen tuubal bu baax ci jéego yi leen yëkkati ku ne xam ne ne jamono ju xat la ndax wàccaayu màggal gi daara ju ne yaa ngi def ay réunion bu dee kuréel yi ñu ngi ci répétition yi bu dee ñi nga xam ne ñooy dirigeant yi liggéey bi tamit ñu ngi def ay waxtaan ay réunion bureau leneen ak leneen kon nag bu ñu bàyyee seeni waxtu ngir teew ci bërëb bi kon ñooñu amal nañ leen njukkeel kon ñu ngi leen sant bu baax di sant tamit waa koñ bi nga xam ne fi la ñuy taxawaloo lii ñoom tamit ñu ngi leen di jégalu bu baax xëy na yéene gi képp mooy liggéeyal sëriñ bi ndax amaana mënoon nañoo nekk ci leneen wala ñu ñàkk tawféex ba nekk ci yeneen yi nga xam ne suñu borom da koy aye waaye ndokk ba ñu sëriñ bi dimbalee bool ñu ci boppam ñuy liggéey suñu borom kon nag waa koñ bi ñu ngi leen di jégalu bu baax ci rajo yi ak ci maanaam dérangement bi ak yëpp lépp loo xam ne rek xëy na amaan loo xam ne waru ñu ngi koy tubal ñëpp di leen xamal ne yéene gi daal mooy liggéeyal sëriñ bi kon yàlla nañu bokk yool wi lépp luñ fi jàng ci xasida ak alquran yàlla nañu bokk lépp kon bu ko defee tey xam naa waxtaan bi moom du mel ne daa mel ne du yaatu ndax daa mel ne waxtu bi nga xam ne nu ko Abdou Mbaye waxee rek waxtu bi dañoo xoj kon moo waral xam naa dañ koy gàttal ñu bëggoon waxtaane ci murit maanaam murit lañ bëggoon waxtaane nga xam ne xam naa bundi sax dina bëri waaw bëggoon nañu waxtaan ci ay maanaam ci étape yu bëree bëri yoo xam ne ci étape bu murit la waaye xam naa ne waxtu bi duñu ko maye waaw duñu ko may nga xam ne bëggoon nañu waxtaane ci murit waxtaan ci murit saadix waxtaan ci al muridu suluk ak waajibaatul murid maanaam bëggoon nañu waxtaan tamit ci asasiyel muridiya ak muridul waasil yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne dafa composé ci murid te yooyu yëpp bëggoon nañ cee waxtaane waaye xam naa dañ ciy jukki rek bu ko defee kenn ku nekk ci ñun jariñu si loo ci mën a jariñoo kon buñ ñëwee ci ak murid baat bi muy baatu murid moom suñ ko déggee ku ne xam ne ne am na lu muy tekki ndax baat la boo xam ne muy baatu arab la murid suñ ko waxee mooy koo xam ne maanaam am namm bëgg nga xam ne képp koo xam ne dangay wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah mu ngaa wax ne man ab murid laa murid mooy ku namm def dara taxawte ne nag ñu ko sëriñ bi tuddee muridullah la wax mooy ku namm jëm ci suñu borom kon bu sëriñ bi ba mu ñëwee moom tarixa yi nga xam ne fekkoon na leen fi nga xam ne kenn ku nekk sa tarixa sa bopp nga ko tuddee moom sëriñ ba mu ñëwee dafa tuddee tarixa gi maanaam ku namm jëm ci yoonu maanaam suñu borom mooy al tarixatul muridiya mooy ñi nga xam ne dañoo namm jëm suñu borom mooy da ngay gis ne kon képp koo xam ne rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah yaa ngi ca biir mbooloo moom loolu nag yóbbee nañu sëriñ bi saa bu daan ñaan du xàjjale jullit ñi lay ñaanal ixfir bi jaayil Mustafa li kulli man ahabani li waji maliki zaman yaa malikal mulki yaa man jallan xawdin irham jami al wara yaa hadiyan rada nga xam ne sëñ bi dafa généralisé bàyyiwut kenn
kon képp koo xam ne rek yaa ngi maanaam nam ma jëm suñu borom ci yoonu sëriñ bi nga bokk ci yoonu sëriñ bi nga bokk. ñoo ñoo waxtaane nag ci li njëkk ci maanaam ab murit nga xam ne murit daa am lu ko fondé nga xam ne sëriñ bi dane isibtada al muridu bi tawhid wal fiqh wa tasawuf al mujid nga xam ne ñetti yooyu mooy base murit. képp koo xam ne dañ naan kii am murit la bu fekkee base yooyu amu ko mun ngaa yëkkati sa loxo na kii du am murit. ba ci njëkk mooy sëriñ Tuubaa dane li njëkk ci murit nga xam ne base murit dëgg da njëkk ci moom mooy dafa war a làmboo tawhid wéetal suñu borom. képp koo xam ne yéen a ngi koy gis mi bokkaale suñu borom na ngeen ko wax ne yow doo murit. moom bu ci boolee boppam na xam ne du murit. yéen tamit bu ngeen fekkoon tamit muy yëkkati na moom am murit la di yëkkati loxoom mu ngeen giñ ne yow wax ko na ko yow doo murit. ndax sëñ Tuubaa moo ko wax nee na li njëkk ci murit mooy murit bi daa war a yóbbaale mooy tawhid nag suñ ko waxee mooy maanaam nga am wéetal suñu borom ci lépp. nga xam ne tawhid lu mu làmboo bëri na. ñaata murit ngay dégg ñu ne diw moo ma liggéey wala diw moo ma teg nàngam wala diw moo ma def nàngam wala diw moo tax avancé wu ma wala diw moo tax awma nàngam wala diw moo tax ma ñàkk nàngam. loolu ku am tawhid du dundee noonu. man zanna ni xayral xadimal Mustafa nga xam ne lépp loo xam ne annafu wa durru min arrahman laysa min al bidaan wa sudan nga xam ne ni ko Sëriñ Tuubaa doon waxee ci xas dëggoo nga xam ne lépp luy lor wala lépp luy njariñ dangaa war a jàpp ne suñu borom képp la mën a bawoo waaye mun bawoo ci benn mbindeef dal la. kon li njëkk ci murit bi mooy dafa war a am tawhid bu wér gëm suñu borom wóolu ko maanaam lépp lu ko dikkal na jàpp ne suñu borom moo ko teg. lépp lu mu xañ lu mu ñàkk na ko na jàpp ne suñu borom moo ko xañ. lépp lu mu am ci ay xéewal na ko sante suñu borom xam ne suñu borom moo ko jox. waaye bu mu jàpp benn mbindeef ne mbindeef bi moo ko defal nangam wala moo ko may nangam. loolu nag yóbbee nañu ci léegi murit yi ñàkk tawhid gi mooy yóbbee na ci murit yi léegi ñoo dàqa maanaam wayaan. ñaata murit ngay gis ñu nekk ci buntu maanaam borom kër maanaam ñi yor xaalis wala ñi nga xam ne ci nguur àdduna yi lay nga gis murit yi maanaam xasida yi léegi fu leen neex lañ koy jàngee. man mii su ma amee alal kuréel gu ma neex mën naa laa invité te Sëñ Tuubaa lu mu waxoon Cheikh Ibrahima Fall bi mu mësee ñëw dégg mag ñi di jàng xasidaam ci këram da leen koo aaye moom Cheikh Ibrahima Fall daan na leen doom maanaam xasida yi kat deesu ko tëggal maanaam ab baadoola nga xam ne moom Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne xasida yi Sëñ Tuubaa yi moom daa jàpp ne moom daa jomb ci moom. kon nag léegi nag borom alal yi da ngay gis kuréel yoo xam ne boo amul xaalis boo leen invité duñ ñëw waaye il suffit que nga yor tuuti boo leen invité woon fajar wala xaaju guddi sax dañuy ñëw. loolu nag lan moo leen ko yóbbee mooy alal. nga gis ba si jànkatu xasida yi Sëñ Tuubaa yi léegi ñoom ñi nga xam ne ñooy woowee ñoom seen bopp ay jànkatu xasida yi Sëñ Tuubaa lañ léegi da ngay gis murit boo xam ne boo ko joxut xaalis du la jàngal. nga xam ne dem nañ ba léegi alal moo tax maanaam seenu diggante ak sëriñ bi. kon nag kenn ku nekk si ñun na jàpp ne tawhid dëgg mooy daa war a gëm suñu borom wóolu ko. bu amee na jàpp ne suñu borom moo ko may bu ñàkkee na jàpp ne suñu borom moo ko xañ waaye bu mu jàpp benn mbindeef moo ko def nangam wala moo ko nangam loolu am murit du ko doxee. kon li njëkk ci murit mooy dafay am tawhid bu dëgg. am murit buy dox sax dañoo war a xam ne kii dafa am tawhid comme ni ko Sëñ Tuubaa demee woon nga xam ne Sëñ Tuubaa léppam tawhid la. yoonu géej gi jàng histoire bi tàmbalee maanaam bi muy départ ba ni mu ñëwaatee ku xool Sëñ Tuubaa xam ne kii ku am tawhid la.
kon noonu lañu war a royee sëriñ bi li ci njëkk li ci toppaat mooy murid dafa war a dégg fiq maanaam dafa war a xam wàllu diineem murid noonu lay doxee mais murid boo xam ne maanaam sa wàllu diine xamoo si dara maanaam kuréel maanaam njàng maanaam daaj bu ne mën nga koo jàpp waaye sa wàllu diine masala diine xàmmeewoo ci A ba Z xàmmeewoo ci dara A ba Z xàmmeewoo ci dara loolu am murid du ko doxee kon li njëkk ci murid dafa war a xam diineem xam ni ñuy jullee xam ni ñuy wooree xam ni ñuy génnee azaka xam ni ñuy am murid daa war a xam yooyu yëpp yu élémentaire ay tudd doom ay takk sëy yooyu am murid da ko war a xam ak jullee néew yooyu noonu sangu néew yooyu am murid da ko war a xam waaye murid boo xam ne dara xamoo ko yow daal mun nga daaj bu ne tàmbalee Baye Moussa Diop sëñ Massamba maam heure bu ñu la tegal nga jàng ko te buñ la laajee sa wàllu diine xamoo si dara na nga jàpp ne kon loolu sa murid des na ndax yitte gi nga def ba xam yooyu soo ko defoon ndax sëñ Tuubaa bindal na la xas de maanaam lépp luy jariñe ci wàllu xam-xam wàllu fiqh lépp luy tax nga dégg fiqh sëñ Tuubaa bindal na la ko loolu tax mënoo koo jànge da ngaa topp sa bakkan kon am murid dëgg daa war a jàng xam diineem fiqh nga dégg ko képp ku nekk sa ron su ñëwul laaj la masala bi nangam nangam nga mun ko leeral waaye am murid boo xam ne jàngoo xamoon ëpp naa def loolu am murid war na ko wattandiku leneen bi mooy murid dafa war a am tasawuf maanaam tasawuf dafa war a sellal jaamam maanaam jaam gi muy jaamu yàlla da ko war a sellal kenn warul tax muy jëf bu kenn tax ngay jëf ku dul suñu borom maanaam bul gis nit ñi ba tax ngay yokk sa jëf wala nga gis nit ñi ba tax ngay wàññi sa jëf loolu am murid du ko doxee boo doon durus ay téeméeri maraaxib sa biir néeg boo génnee ci mbooloo mi da nga jàpp ne téeméeri maraaxib yooyu boo ko bu waxtu bi jotee da nga ko war a durus waroo xalaat naan su ma ko durusee nit ñi dañuy wax ak wala nangam wala boo nekkee ci biir nit ñi rek ngay mën a ngay mën a jàng xasida loolu am murid du ko doxee am murid dëgg daa war a jàng maanaam dafa war a sellal jëfam ji bañ a li ñuy wax hypocrisie di gistal loolu am murid du ko doxee da ngaa war a sellal sa jëf sellal gi maanaam ak ixsaan gi dañ cee war a dox kon ñett yooyu mooy base murid murid dafa war a am tawxiid dafa war a am fiqh dafa war a dégg fiqh dafa war a tamit am tasawuf kon yooyu nag képp koo xam ne da nga ne am murid nga te nekku ci yow war ngaa xoolaat sa bopp waaw loolu nag ñu leen ciy woo ndax Sëñ Tuubaa moo ko wax waaw nee na nag adu ila ilaahi bi tawhid wa ma raaytu anhu min al mahid Sëñ Tuubaa nee na maa ngi leen di woo yéen ñëpp maa leen di woo ngeen jëm ci tawhid kon lu ñoroon sëriñ bi la sëriñ bi nee na yéen murid yëpp maa ngi leen di woo ngeen jëm ci tawhid wéetal suñu borom lu ko ñoroon la daan ne lillaahi aduhu bi tafaquqi bila maylin li xayrihi wa kulli xubilaa nee na Sëñ Tuubaa tamit nee na maa ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen jëm ci maanaam xam seen diine xam dégg seen fiqh maanaam dégg seen diine Sëñ Tuubaa nee na yéen ñëpp maa leen ciy woo lillaahi aduhu bi tasawufi maa makarim al axlaaqi wa hum samia wa huwa samia nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na tamit maa leen di woo yéen ñëpp ngeen jëm ci maanaam sellal seen i jëf kon Sëñ Tuubaa ci ñett yooyu la ñu woo kon kenn ku ne boo nee na am murid laa war ngaa dox ci Sëñ Tuubaa yooyu mu ñu woo mooy dañoo woo ci tawhid woo ñu ci fiqh woo ñu tamit ci maanaam sellal suñu jëf kon loolu mooy base murid boo gis loolu moo war a doon base am képp ku loo xam ne mu ngi lay woo ci lu ci ñett yi mi ngi lay nax wala mi ngi yàq sa temps ñaata murid ñooy yàq jamono ji seen temps te loolu balaa ñoo xam ne yàq nañ seen temps bu ñu màggee lañ koy xam duñu yegg sax ëllëg fii lañ koy xamee buñ demee ba ci kanam dañuy xam ne ñoom dañoo yàqoon seen temps waaw kon nag ñu ngi leen ci soññ murid yi da ngeen ci bàyyi xel da ngeen war a am tawxiid da ngeen war a dégg seen i fiqh dégg seen diine da ngeen war a tamit sellal seen i jëf waaw beneen bi mooy ñu ñëw ci murid